ñu bari ñu ngi leen di coow takki mata coow ba léegi tuddaguñu ko ñu ngi lim ku ne ak direction ba mu géré waaye DCAIBD ñu di ko woowee Cheikh Bamba Dièye salon d'honneur rek lim ci récupéré mën na ay 300 quelques millions. billet avion yi gars yi doon yàqaate li mu ci récupéré kenn xamul ñaata millions la toll. non vraiment carburant location voiture Cheikh Bamba Dièye bi mu nekkee AIBD ak léegi récupéré na état bi 60 quelques milliards yoo xam ne ci ñàll wi la daan jëm te kenn xamul fu mu jóge waaye Cheikh Bamba Dièye deful dara boole kook ay wax ndax patriote la te liggéeyal Sénégal moo ko tax a jóg moo tax lu bari kenn waxu ko waaye li mu décorosé ci réew mi ak li mu jàpp ci AIBD ak ni mu ko organisé ak ni mu ko tege ci yoon ak yelleef Sénégal yi ni ñu ko doon salfaañee ak ni ñu doon jëlee xaalis di ko jaarale ko ci ñàll wi te dellewuñ ko fenn Cheikh Bamba Dièye doomi borom allahu waaxidun récupéré waat xaalis bi ni du dem ci ñàll mukk dama koy delloo Sénégalais yi ndax jubal jubanti te dërëm boobu moomul fas yéene koo jëlee neneen nan teg lépp ci kot teg ko ci fulla teg ko ci ngor liggéey réew mi te bëgg Sénégalais yi te taxaw seen ginnaaw kon Cheikh Bamba Dièye mention spéciale AIBD yow ku mat a xëyal nga ku mat a waxal say baax nga ndax jàmbaar pire nga te projet bi li mu bëgg Cheikh Bamba yaa ngi ci taxaw nga def sa ngor xoolal ma ay salon d'honneur ay 300 et quelques millions location voiture ay 200 et quelques millions billet avion mu récupéré waat ci ay millions yu bëree bëri ak yeneen yoo xam ne des na ko tudd ngeen gis xam ne loolu wax dëgg yàlla métti woon na waaye nag suñu borom ñu ngi koy sant moom mi jël DG Cheikh Bamba Dièye def ko DG AIBD loolu ak sant suñu borom dëgg la ak sant yàlla dëgg la ndax jubal jugati mi ngi def effet mention spéciale Cheikh Bamba gis nañ sa taxawaay coow li nag moo bëriwul waaye sa liggéey moo gën a bëri waaye sa coow bëriwul waaye gis nañ ko te daan ko fësal te daan ko wax incha allah